Jeudi 12 septembre 2019, il est 22 heures à Niamone et à Oulampan, c'est dans le département de Bignona. Le journal. aljuma fukki fan ak ñett ci weeru setumbar atum 2019 ñeenti waxtu ci ngoon tegal na fanweeri simili ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. xale yi ñuy sàkku ba pare di leen filmer ci réseaux sociaux yi gouvernement bi dafa bëgg mu dakk am na ab jumtukaay boo xam ne mooy signaler image yooyu léegi nga xam ne dina tax ñu daal di teg loxo ñi nga xamante ne ñoo koy def. ab plainte la ñu jébbal yoon gannaaw bi nga xamante ne ñii di ay yenn ci responsable école Sainte Jeanne d'Arc benn waajur bu ndongo bu muuru moo leen yóbbu di leen tuumaal ne dañoo dóor doomam ba mu nekk ci ay jafe-jafe ba l'hôpital mujjee. Abbé Jacques Seck nee na muraay moom warut a tax sax ñu dàq élève lu mu jàpp mooy loolu warul indi benn jafe-jafe ci élève bi nga xamante ne war naa jàngi rawatina ci institution Sainte Jeanne d'Arc tey la ko xamle gannaaw messe de rentrée bu école boobule. chauffeur ya nekk ca gare routière bu Karang ñoom nag mer nañu ba futu nee ñu nag 200 ak juróom fukk yi ñu jox ci ay privé ay société privée lañ ko jox ay licence yoo xam ne mooy tax ñu liggéey ci dem ak dikk bi diggante Gambie ak Sénégal nanguñu ko tey nanguñu ko ëllëg wax nañu nag ci micro RFM Aminata Goudiaby li leen métti. Espagne Argentine mooy finalu coupe du monde basket Chine 2019 Espagne moo dóor Australie Argentine gagné France ci demi-finale yi Génération Foot di waajal moom it ëllëg samedi matsam diggante mag Zamalek bu Égypte te stade Lat Dior bu Thiès lay xewe tàggat yaram ñu dañ ci ànd ak Youssouf Bodian arobase xibaari xarala yi Jo Maron li ci yéenekaay yi la ñuy jeexalee ànd ceeg Soxna Naata Mbay li ma gën a fës ci xibaar yi neskis ñu faram fàcce ko. Mamadou Amar Ndione ci kàddu gi ci xarala gi Assane Diouf mbokk yi ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futur Média di leen nuyu ñu tàmbalee xibaar yi ak ab portail de signalement maanaam ab jumtukaay boo xam ne gouvernement bi teg na ko liñ ci jublu nag mooy ay image yoo xam ne maanaam ay photo ak vidéo yi ñuy def xale yi ñuy sakku di ko dugal ci réseaux sociaux yi la ñu bëgg daal mbir moomu mën koo càmbar ba gis ko bu fekkee ne bu ñu xamee ñi ko def rek ñu daal di leen teg loxo loolu nag ministère bi ñu dénk wàllu jigéen ñi njaboot gi ak tamit xale yi te mu war leen a sàmm nee na dana ci jokkoo ak takku der yi police gendarmerie ak Interpol ngir projet boobu mën a réussir tey ci suba lañ ko xamle ñu déglu ci Ramatoulaye Ndaw Diouf di coordonnatrice cellule d'appui ci ñi aar xale yi ci micro Amadou Sabar Ba. bu ñuy wax exploitation sexuelle des enfants en ligne mooy xale yi nga xam ne dañ leen di jël di leen yenn saay sàkku ba pare di ko filmer wala di wane ay nataal yu nga xam ne dafa xaw a jéggi dayoo dëppawul ak yelleefu xale yi ñu daal di koy jël di ko teg rawatina ci internet ñun li ñu tax a jóg tey mooy ak suñu partenaire IWF ministère de la famille dafa taxaw ngir xeex loolu campagne de sensibilisation boobu lu ci am solo la d'ailleurs mooy prochaine étape bi nga xam ne ci moom jublu suñu mbébét mooy que Sénégal képp fu nit nekk nga xam ne tey am nañu benn jumtukaay bu nga xam ne boo fa demee di nga mën a aar ak yelleefu xale te jumtukaay boobu dañ ko fas yéene def ci ay kàllaama yu bëri mu nekk dinañ ko am ci nasaraan waaye itam dinañ ko def ci suñu langue locale yi collaboration ak force de l'ordre yi moom dafa nekk lenn lu nga xam ne mënuñu liggéey sans ñoom au niveau national dinañ liggéey ak Interpol ak police ak gendarmerie ndaxte bu fekkee ne que image yooyu biir Sénégal lañ ko tourné dinañ dem daal di jël ñooñu daal di leen teg ci loxo yoon bu fekkee nag ñooñu image yooyu xëy na fii lañ ko jëlee wala ci bitim réew la jóge su boobaa ay Interpol ak ñeneen ñi police yi nekk ci réew bi ci ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp la IWF lëkkalool ñooñu ñooy daal di saytu liggéey bi. Ramatoulaye Ndaw Diouf coordonnatrice cellule d'appui bi nga xam ne moo jóg ngir aar xale yi ci kuréel gu bees boobu nga xam ne taxawal nañ ko ngir saytu image ci xale yi ñuy sàkku te muy nekk ci réseaux sociaux yi ñu wax ci leneen muy émigré yi nga xam ne ñoom ay clandestin la ñu jële leen ca Algérie ñu dellu si fii ci réew mi mat nañu lu tollu fukk am nag ay jafe-jafe yu taratar yoo xam ne nag dund nañ ko ci réew moomule daan nañ ko yeggee seen sëriñ di Abou Samat Mbacké ca Touba Marema Diop.
El Hadji Sylla boo koy xool di gis koo xamante ni na nga naan àddina daf koo sàppi ay bët yu suulu lool teg ci daldi xonk coy ndax ay guddi yu bari yu mu toog nelawu ko taxawaay ba moom kenn waxaalewu ko mu ngay diri benn tànk ba ndax jafe-jafe yu ñu dund ci Algérie ak yoon bi ba egg ci Sénégal. man dama feebar dama am hémorroïde fële da ngay lekk foofu nga toog 2 semaines 14 jours doo dem douche boo demee douche tamit ngelaw kese moo fay génnee boo feebaree paludisme ay paracétamol lañ lay jox oto bi dañ lay paqueté boo xamante ne 5 personnes moo far ñu dugal leen fu 25 personnes. yokk ci ay dóor ak it ay fitnaal ñu koy dund ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy faral di dajeel ci seen yoon yooyu. dañuy dóor di nangu see xaalis boo bu ñu la la pour nga jënd ñu jox leen njëgu cigarette boo ko amul dañu lay dóor di lay torturer di lay def ay metti jam man gaañ nañ na samay tànk. Moustapha di benn nataal ci fukki doomi aadama yoo xam ne lu ni mel lañu dund ba egg ci Sénégal ki boot seeni kàddu di El Hadji Sylla gannaaw jaxle ak tiis muy joxoñ autorité yi baaraamu tuuma ci ñàkk dimbali gi leen di def. état Sénégal jàpp ci nit ñaa ngi sonn benn ci ambassade bi nekk biir Alger capitale ndaxte boo fa demee duggee fa yoonu suuf boo àggee ci moom danaan la jaaral fi nga jaaraatoon waaw kon boobu liggéey moom foofu moom sénégalais yi ñoo fa gën a sonn. ndaw yi nga xam ne njàqare nañu dund ñëwoon fii ci visite Touba dem Serigne Abdoul Samad Mbacké Sonhibou ñuy sàkku ci moom dimbal waaye jaarale ko ci kilifa diine googu ngir tàllal loxo autorité yi ngir ñu mën leen a dimbali waaye rawatina ñu dimbali seeni moroomi sénégalais yi nga xam ne jamono ji ñu nga foofee di Algérie. Marema Diop fii ci Touba RFM. ak RFM kumpa jeex na. maa ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi messe de rentrée ci école bi di institution Sainte Jeanne d'Arc ni ki tey ci suba la woon abbé Jacques Seck moom nag yëkkati na ay kaddu jëmale ci coow li jib fan yi ci élèves yi muuru te ñu dàq leen ca école boobule moom nag nee na coow li matu ko ndax dafa am ñoo xam ne rek dañuy wut porox ndol ngi andi ay jafe-jafe ci diggante yi waaye abbé Jacques Seck li mu gis mooy muuraay warul déranger kenn warul andi tamit benn problème abbé Jacques Seck ñu déglu ko ci micro Salimata Aw. waaw parce que bu ma fa taxawoon coow du am kon dama leen ne dem leen ngeen jëndal ma 10 000 fulaar pour ma jox ko xale yi ñu sol ko waaye parce que dafa problème xale yi ay tuuti la ñu li ñu leen wax nag su dee dañuy war a def mouvement te boo ko defee sa voile bi doo ko mën a def na ko bandi ko ba mu pare booy def gymnastique kañ doo sol sutaan mais boo paree nag nga sol sutaan bi problème bi du problème mais saytaane moo ci bugg a dugal loxoom jaxas ñi nga xam ne dara mënu leen tëxali mais normalement su ma ko fekkoon caaw du am parce que jaru dañ ko def ba pare ma ne c'est dommage bàyyi ko waay jëndal leen du bëri ngeen ne ko acca parce que du problème séeréer a limbee waag mbin faap bu waag mbin faapes jegar ma ko waaw. abbé Jacques Seck ma nga woon tey jii ca messe de rentrée ci institution Sainte Jeanne d'Arc ca cathédrale bu Ndakaaru la amee jigéen ñi nga xamante ne ñooy élèves yi ñëw nañu toog jàpp seen njàmbur waaye wax nañ ne tamit ñu ngi ñaan seeni moroom yi ñu dàqoon ñu daal di ñëw gaaw ca école ba ñu jàngandoog ñoom waaye tamit bëgg nañu yàlla dimbali leen ñu am seen baccalauréat. Salimata Aw. jàngub cathédrale bu Dakaru ndongo yu nekk ca institution Sainte Jeanne d'Arc ñëw fa ànd ak seen ay njiit ngir def fa meesub ubbiteefu école bi mu nekk moment boo xamante ni dañ doon ñaan ku ci mel na Anna nekk élève ci classe terminale nee na profité na ci bu baax. on est heureuse. mbégte la àndal fi mu ne nii ndoxte lu baax la ci année scolaire bi rawatina man mi nga xamante ne classe terminale lay def yaakaar naa ne ni ñu tàmbalee nii lu rafet la ñu ngi ñaan ñun ñëpp ngir dal ak jàmm des di am ci école bi. élèves yooyu ni ñu dàqee seen nawle yooyu nekk ca l'école ba ñoom nag nee nañu ñaana nañ leen ngir jàmm dellu si ba ñu ñëwaat foofu Aylin kenn ci ñoom. jamonoy booloo la ñun ñëpp ñu ngi amal ay ñaan di ko jëmale rawatina ci suñu naataango yi nga xamante ne dañ leen dàkkoon. bu ñu sukkandikoo ci adjointe proviseur institution bi ni at bu jot ni lañ koy defee dañuy amal ab messe rentrée ngir ñaan année scolaire bu dal ci jàmm. jébal yàlla suñu at bi ndax mu wis ci jàmm chaque année ñu def ko ñu jébal yàlla suñu at. lu jëm ci wàllu ko defaruk muraay yu bees yi adjointe proviseur bi ni loolee du waxtaanu tey jile. déedéet boobu tey bi jébal yàlla.
ñu wax ci mbirum Sainte Jeanne d'Arc ba léegi ak ki nga xamante ne mooy kenn ci waajuru ndongo yi muuru moom nag dafa yóbbu ci yoon ñenn ci ay responsable école ba te gendarmerie bu Thiong ndax dafa jàpp ne doomam ji dañ ko dóor toroxal ko ba hôpital mujjee mu bëgg nag yoon leeral mbir mi doomam joob les terminal doon lay def ca école boobu lee ñu déglu Ndeye Niang ci jokkoom ak Nafissatou Sila ñu suñu UC pour constater ñu ñëw ñu ne duñ fa dugg ñu ñëw man ma jàppante ak ñoom daam bi ne ma da ngeen di def li leen war mënu leen ko ngeen ak ma ne ko alors yow lu tax nga may saaga man ma indi bi sama doom pour mu jàng ngeen dàq ko mu ñëw di jëli ñu di ngeen ma saaga ma jàppante ak daam boobu après beneen daam bi ñëw si laa atte ñu beneen daam bi ñëw mu ne ma li ñuy wax dañ koy wax ma ne ko yéen du ngeen yéen a ñu tere filmer yéen aussi du ngeen filmer mu ne ma day filmer parce que mu ngi ci këram day filmer ma ne ko fii du kër kenn ñëpp ko bokk yem man fii yàgg naa ko mosuma fi dugg sama doom moo fi jàngee moo tax ma dugg fi mu ne ma si xat mais wax rek mu engagé ma daal di may poñe léegi ma jàpp ko yëkkati ko teg suuf ma wëlbati ko yem ci xale bi rek songu xale bi dóor ko daal di xotti yéreem yëpp daam bi dóor xale bi tey la war a wii sànnem parce que xale bi dañ ñëw pour ñun grave quoi ñu ñëw toog après mu toog yaram bi tàng yëpp muy loxo foo ko laal mën a day metti après ñu dem principal yóbbu ko urgence ñu téye ko foofu ba ay 22 heures ñu bindal ko ordonnance après kii na ma dañ ko dóor si yaram bi te moom xamul loolu ñu bindal ko ordonnance defal ko certificat médical 2 jours léegi ñun porté nañ plainte daam bi tey ji la war a wuy ji gendarmerie. ñeenti waxtu ci ngoon tegal nañ ñeent fukki simili ak ñett ca Rimbax Silla Karang lañ jëm foofu nag chauffeur gare routière ba nekk foofule ñoom ñoo mer ba futu nee ñu nag duñu nangu tey duñu nangu ëllëg ñaari téeméer ak juróom fukki licence yi nga xam ne jox nañ ko ñaari société privée ñuy war a def nag dem ak dikk bi diggante Gambie ak Sénégal ñoom nag chauffeur yooyu lee nee ñu loolu duñ ko seetaan tey muy am ndax seen liggéey dana ci jaare yàqu Aminata Goudiaby regroupement chauffeur yu gare routière bu Karang nag ñoom dañuy yëgloo nee ñu lu tolloo que 250 licences la ñu fas yéene jox ñaari société privée yu yëngatu ci wàllu transport yu féete Sénégal ak Gambie ñu ne nag société privée yooyu dañu bëgg di def transport diggante Banjul ak Dakar te bu boobaa ñi nga xam ni ñooy aji tukki yi dootuñu soxla di jaar ci gare routière bu Karang Mbaye Sène moom mooy adjoint président regroupement des chauffeurs bu gare routière bu Karang. 100 licences yi may Gambie ak 150 licences yi may Sénégal loolu mooy problème parce que dañoo may Gambien ni 100 licences may Sénégal 150 te loolu ñun ànduñ pour oto yi transport taw ñu am seen i xaaj dem jëndi ay oto ne dañuy transport suñu biir réew yow 70 oto rek su yebee Gambie ñun lan fii client dootu fi ñëw. ñu ni nag bu boobaa musiba lay doon ci ñoom ñii di chauffeurs yi ak sax commerçant yi nga xam ni ñoom ñooy liggéey ca gare routière bu Karang boobee. day gàllankoor transport bi parce que tey day rey garage bi rek ñun mënuñoo xëy yëpp 70 oto waxuma la ñu may 250 oto licence yi war a rombuñu bon dootuñu yëpp dara li dal Kidira moo ñuy dal. lii nag ñu ni duñu bàyyi benn yoon muy jàll te ñu ngi sàkku ci seen moroomi chauffeurs yi nekkee ci réew mi yëpp ñu jàppale leen ci xeex bu ñu mel. te loolu nag ñun ñoo bañ tey ñoo bañ suba duñ ko nangu sunu bakkan la laaj dee rek mooy tax mu ne amuñ usine lii mooy sunu usine ñun usine yi ñoom baata mooy lii ñun suñ booy demuñ fenn suñ xëyee ñu ngi ñëw gare routière pour am mais tey nga bëgg a jël usine bii tëj ko 300 personnes su xëyee dinañ ñëw fii nga xëy bu koo jël ay ñoom Omar Toob yooyu nga ne nañ leen may licence pour ñu dem Gambie loolu mënut a nekk tey mënut a nekk suba. ab toogaanu ñaxtu la ñu def ca gare routière bu Karang boobee nee ñu nag projet bii nii buñ ko bàyyee mu jàll ñoom daañu def yeneen xeeti ñaxtu yu gën a métti bii Aminata Goudiaby Fatick RFM. jërëjëf Aminata Goudiaby ñu wax ci wàllum mbënd mi ci banlieue bu Ndakaaru am na ci ay gox yoo xam ne nag ba léegi ña ngi ci ay jafe-jafe ca Diamaguène Sicap Mbao boo jëlee ci juróom-ñaar fukki ak juróom-ñeenti quartier yi nekk foofule juróom-benn fukki ak ñett ñu ngi ci ndox mi ca Kër Massar ak Alaaji Paate fukki quartier ak juróom-ñeent ñoom tamit seeni kër seeni bagage lépp ca ndox ma ñuy ñaawlu nag ñàkk teewaayu kilifa yi ndongoka boo ko doon seet am di ko wër ngir xam ndax mbënd am naam amul ci banlieue bi lenn ci xayma nag di wane ndox meek na muy jaaba jonge ci lenn ci commune yu nekkee ci département bu Pikine fu ci deme ni ki ca Diamaguène Sicap Mbao foofee juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci quartier yu nekkee ci commune ba juróom-benn fukk ba ak ñett ndox mi moo fa nekk nag di fa jaaba jonge Abdou Ndiaye Sam-Sam 3 Medina Fass Mbao doon quartier yi nga xamante ni ñoo gën a sonn nag ci ndoxu taw mi ca Kër Massar village Laaji Paate fukki quartier ak juróom-ñeent ya fa nekkite yëpp inondé
Gaynde fu ko sorewul dara ba tey ci boobule commune cité Sotrac ndox ma it moo teree nelaw ña fa dëkkee waaye ca ginnaaw raay noor gën koo néew téeméeri kër ndoxum taw mi ba léegi ma nga fay taaje ña fa dëkkee nekk ci ngàcc subaak ngoon ñu ni sax nag ñoom mënatunoo yuuxu wàllu jëmale ci mairie bi ndax moto pompe yamu leen waroon a jox ña ko yore ñeenti téeméer lañ leen ciy laaj mbaa juróom benn téeméer ngir ñu mën leen a ngàccal lii di ndoxu taw mi Ndongo Ka Pikine RFM. jërëjëf Ndongo Ka. Ousmane Niantang Diatta moom nag faatu na niki tey ci suba moom mi nekkoon njiital yéen ci pàcc MFDC bu Sinkoun Front Sud ca Nioro la dëddoo nekk ci région bu Kaolack dégg ngeen ci sunu xibaar yu weesu li ci sunu reporter bu nekk foofule ca Ziguinchor Lamine Ba wax ci jaar-jaaram Moussa Sissoko moom it dafa dëddu ñoo nekkoon njiitu association njaboot yi loru yi seen doom yi loru ca bateau le Joola bi suuxoon ñaari semaine nag gannaaw ba ñuy tàmbali bëgg ñëwaat ci loolu xewoon ci atum 2002 26 septembre ci la moom Moussa Sissoko génn àdduna muy 17e anniversaire naufrage bateau le Joola. Marche plateforme aar li ñu bokk jamono ji ca place de la nation ex-obélisque ñuy ñaawlu nag mbirum inondation yi ak ni ko gouvernement bi géré pétrole beeg gaz bi yooyu yëpp dañ ci ànd ak Abdoulaye Diop mënu fa teewal. ñeenti waxtu ci ngoon tegal na ñeent fukki simili ak juróom-ñett ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Youssouf Ba. di la fay Amar. RFM Sport. ñu tàmbalee xibaar yi ak mbirum basketball ci góor ñi xam nañ léegi affiche finale coupe du monde bi dina dox diggante Espagne ak Argentine yi nag tey ñoo éliminé France 80-66 lañ leen dóor ci demi-finale yi. Espagne daan Australie ginnaaw ñaari prolongation match bu métti 95 pour Espagne 88 pour Australie di match boo xamante ne kon kii ci gënoon ràññeeku mooy Marc Gasol dugal fanweeri poñ ak ñett 33 points la dugal ci match boobule. Espagne moom moo nekkoon champion du monde 2006 dina jéem a kon jëlaat trophée boobule ci kanam Argentine nag moo gagné première édition championnat du monde FIBA 1950 la woon à domicile booba léegi gagnétul kon lii di championnat du monde yi kon final bi dimanche lay doon ci sunu yeneen xibaar incha allah nañ ci ñëwaat ak sunu envoyé spécial foofule ca Chine Soda Thiam. ñu wax ci wàllu football. ak Génération Foot mi nga xamante ne kon mu ngi waajal matcham digganteem ak équipe bi di Zamalek bu Égypte tey nag ñaari équipe yi janoon nañu ak taskatu xibaar yi ca stade Lat Dior bu Thiès fa la match bi di amee suba ñu déglu Djibi Fall mi nga xamante ni mooy entraîneur bu équipe bu Génération Foot ci micro Cheikh Anta Diop. public bi su waree am ñun ñoo ko soxla parce que ñun ñoo woon nit ñi pour ñu ñëw jàppale ñu ànd ak ñun pour ñu gagner et te loolu aussi soxla nañ ko. li ñu bëgg aussi mooy public bi bar bi sifflé ba ni muy jeexee toujours ñu nekk suñu ginnaaw di ñu encouragé loolu aussi am nañ loo xam ne teg nañ ko tamit xam nañ ni Zamalek day joué ci public boo xam ne bu bari la te xëy na loolu aussi mën na bañ a nekk impact ci match bi waaye ñun li ñu amal solo mooy pexe yi nga xam ne teg nañ ko boobu léegi ñu koy liggéey pour fexe xool nan lañ koy gagné suñu joueurs yi nekk ci loolu appliqué wu ba nga xam ni li ñu bëgg ci match bi mooy dugal ay bit yu bari bañ a jël but pour bu match bi jeexee ñu mën a am résultat boobu. Génération Foot académie la boo xam ni dafa organisé secteur bu nekk rek am na koo xam ne ku xarañ koo xam ne moo fa nekk bi ñu xamee ba léegi ni Zamalek dañuy dajal ci wóor yor wàllu boobu seen match yi nga xam ne joué nañ ko ñoom yëpp am na ko xam nañ Zamalek lan la mënewu te liggéey nañ ci semaine bi yëpp. kooku di Djibi Fall ci conférence de presse bi ñu doon amal tey kon ñu war a dajeek ñii di waa Zamalek di club bu Égypte club boo xamante ne bu ràññeeku la gagné juróomi yoon Ligue des champions coupe CAF bi mujj bi ñoom ñoo ko gagné Abdoulaye Diop kon di ñu présenté équipe boobu. Zamalek Sporting Club mi ngi féetoo ca ville bu Caire ñu taxawal ko 1911 club bi di football ay matcham ca stade international bu Caire am capacité 74 100 places bokk na ci club yi ëpp ay raay ci Égypte waaye tamit fii ci Afrique ak juróomi Ligue des champions CAF coupe d'Afrique vainqueur coupe ak ñetti super coupe bu CAF ak lii di Ligue des champions arabe mu nekk morceau bu mag ngir ñii di Génération Foot égyptiens yi ñëw fii ci Dakar ak ñaari motivation bi ci njëkk ak titre champion
2019 bile coupe bi moo di ñaareelu yoon ñu koy tegle waaye tamit ñaar fukk ak juróom-ñaareelu yoonam ci taarixam ginnaaw ba ñu amee ndam lu yaa 3-0 ci dara ci équipe bu Pyramide ci final bi ñu doon football ni ki dibéer foofee ci stade Borgel Arab ci Alexandrie waaye tamit lii di motivation financière ginnaaw seen ndam boobu joueurs yi am nañu prime exceptionnelle toll ci 100,000 livres égyptiens ñu mën koo xayma ci 4 millions ci suñu ay koppar jour bu nekk mu nekk ndam buy dugg ci taarix ndax Zamalek Sporting Club ngeen jàpp ko amul benn but bu ñu encaissé ci boobule championnat mu nekk ab équation ci wàllum défense boo xamante ni Grenaille war nañ cee ut ay saafara niki samedi bi bu loolu weesoo am nañu ab attaque bu mën a dugal ndax si fàttali match bu mujj si dernier tour préliminaire yi duma woon nañ juróom-benn bal ci dara Dekada FC di ab club bu féetee ca Somalie ñu nekkul ci compétition équipe bu coach Djibi Fall daa di yam ci ay match xarito ngir mën a am rythme janook doomu Égypte yi ci match aller bu ñaareelu tour waaye tamit tour bu mujj bu préliminaire Ligue des champions yi. jaajëf Abdoulaye Diop kon ñu jeexalee kon ak Didier Ciss bi nga xamante ni moom mooy léegi sélectionneur bu bees bu Guinée Conakry Feggi Foot tey nag la tànn technicien français bi ci fukki candidat ak juróom-ñaar yu doon xëccoo bokk na ci sax Claudio Ranieri doomu Italie bi nga xamante ne moo nekkoon champion ak Leicester champion Angleterre kon léegi kiy wutu Paul Pout ci boppu Syrie nationale si nekkoon na sélectionneur Togo diggante 2011 ak 2013 nekkoon tamit sélectionneur Île Maurice atum 2015 moom mooy yor kon Syrie nationale bu Guinée moom Didier Ciss. jërëjëf Youssouf Bodian ci xibaari tàggat yaram yooyu les arobase xibaaru xarala yi ak Jo Maroon. dalee nag jàmm ci arobase ñu wax ci mbirum entrepreneuriat entreprendre ngir fexe rek suqali Afrique bokk ci waxtaan yi nga xamante ne élite West Africa mu ngi ko doon amal ci université Cheikh Anta Diop la tax ki yor formation ci programme civique jot a eggee jafe-jafe yi nga xamante ne entrepreneurs yi ñu ngi koy jànkonteel ngir am koppar yu doxal seen entreprise Théodore Ndiaye waxtaan ak Fama John. financement da di loo xamante ne ñëpp am problème pour am financement. waaye li ma ko doon waxee ci panel bi soo demee ba mënu am financement ci banque wala ci IMF mun nga booloo ak seen waa kër wala seen waa gox wala say xarit ngeen def association wala GIE ngeen forme benn GIE tàmbale di cotiser am na la ñuy dëppee avec am na la ñu gën a xam Sénégal muy tontine am nañ ci bëri ñi nga xam ne foofu la ñu jaar ba am seen oto am seen taxi di dawal ñi am seen git béy wala seen gitu nag di sàmm di faj seen soxla am ñi tijji ci ay boutique ñi tijji ci ay kénkéeri ñi renforcer fi seen commerce mais li may bañ mooy nga ne da ngay xaar ba am financement doog a def ak entreprendre non parce que financement bi xamoo kañ nga koy am avec la crise économique la raison en est autre nit dina am projet bu baax te doo am financement. Théodore Ndiaye mooy suñu invité suba ci samedi bi doxal espace numérique ouvert mooy ENO yi foofu ca Tambacounda wala mën a dem ci ay bërëb yoo xam ne dañ koy taxawandugum ngir mën fa jàngee laata université bu Sénégal oriental pare ñen ci askanu Tamba nag li la ñu eggee suñu correspondant bi nekk foofu ca Tambacounda Moussa Oumar Gueye. kàddu yi soqee ko ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi ñu ni bachelier yi dañ leen war a yóbbu ci université publique yi loolu nag mu nekk li nga xam ne dana jax-jaxal ñi yeewoo ci Tambacounda ndaxte médiathèque bi nga xam ni waa PAISD ci ndimbalal AFD ñoom ñoo ko tabaxoon fii ci quartier Liberté nekk na benn médiathèque boo xam ne tey jii démembrement gendarmerie bu ñu naan Garci ñoom la ñuy gis ñu fay dugg di fay génn te bare na loo xam ne sax ci jamono ji dafa yàqu université du Sénégal oriental biñ ko dalee wax boobu ba léegi ni si daanaka dafa mel ni ndaxee mbaay ndaxte miiru clôture bi amul leneen lu ci tegu. par exemple am na dëkk yi nga xam ne am na ay ENO bu mel bul Tamba par exemple fonctionné wul c'est l'occasion ñu ubbi ENO bi xale yi nekk Tamba booy leen orienté yi nga xam ne avec le numérique tey mu jarul ñuy dem ba Dakar mais mën nañ fi toog def seeni cours. man damay rafetlu xalaat y a des problèmes d'hébergement y a des problèmes d'amphi est-ce que am nañu beneen local boo xam ne foofu la ñu mun a orienté foofu la suñu doom yi suñu jarbaat yi mun a dem fanaan Tambacounda ça c'est un problème ENO bi fi nekk gendarmerie moo ko occupé donc voilà le problème. Seydou Nourou Sissoko di yeewoo ci Tambacounda nee na bu sañoon ren ji nguur gi dafay daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor jànguwaay yu kawe yi muy université privée yi ba at bi nga xam ne moom la ñu jëm nag ñu daal di waajal lu jëm ci wàllum orientation bachelier yi.
liggéeyu youtubeur mooy lan kan moo ko mën a nekk naka la YouTube fexe ngeen am koppar ci système bi nga xamante moom la tuddee monétisation jox nañu kaddu benn ndaw boo xam ne chaîne YouTube la am Mouhamadou Mahfou Diop nekk rédacteur en chef ak yor programme chaîne de télévision bu nekk ci internet moom nag ci diggante ñetti at rek lu toll ci juróom-ñetti junni ci ay abonné la am ndongo ka ndekete ñu bëri doon nag lu ñu xam ndaxte du ku mu neex rek nekk youtubeur pour doon ko nag faaw utilisateur bi sàmmonte ak i sart bu nu sukkandikoo ci kii di Mouhamadou Mahfou Diop. YouTube télé la boo xam ne Google moo ko moom déjà boo ubbee chaîne bi nga d'accord ci conditions yi lay tegal YouTube may la nga ubbi sa chaîne léegi daf lay wax ne bala ma lay commencer di waxtaan ak yow ci affaire payoor da ngay fexee liggéey ba am 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage bu jógee ci loolu xool léegi contenu yi ngay dugal vidéo yi ndax vidéo yi baax la ndax vidéo yi incité à la violence la ndax vidéo yi xam ne si nii peut-être dafa am aspect pornographique. Mouhamadou Mahfou Diop di rédacteur en chef boole kooku doon chargé de la production te chaîne de télévision bii nekk en ligne de Sunugal 24 diggante 2016 ak 2019 këru liggéeyukaay bi am nag lu ëpp ci ñaari junni ci ay abonnés lu ni mel tax ba moom youtubeur bi ak ñamu àndal mën a jariñu ci loolee ñu tuddee système de monétisation. ñu bëri dañu jàpp ne YouTube daf lay fay ci nombre de vues yu nga am c'est pas ça YouTube tamit li muy dundee mooy publicité léegi publicité boobu YouTube di jot ñu ko ciy fay xaalis moom lay séddoo ak yow bu fekkee 100% la YouTube dafa jël 40% moom mu jox la ci juróom-benn fukki. jéego yu ni mel nag la ka may kii di Mahfou Diop ak ña muy liggéeyal mu ni du lenn lu dul qualité gi muy def ci wàllu production am. à chaque fois dañuy produire ñun dañu bëgg a dajale ñëpp yor suñu programme comme télévision. ci lu jëm nag ci concurrence bi digganteem ak ñi ñuy woowee ay médias classiques moom youtubeur bi ni amul lu mu ciy tiit ndax dafa fekk ñoom ñu jiitu leen lu yàgg ci wàllu wi. mbirum koppar dox ci diggante Google ak France Google war a fay réewum France lu war a weesu ci juróom-benn fukk ak juróomi milliards ci suñu koppar parquet bu Paris di laajte waa Google koppar bu takku ci diggante 2011 ak 2016 li moo taxoon ñu koy toppee ngir mbirum fraude fiscale. @filayem